أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد معكم أستاذ عبد الله mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene jël suñu ad-darsu saani mooy suñu ñaareelu dars si téere bii di durusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha dars bi nag lum ñu bëgg a jàngal mooy zalika ismu ishaara zalika newoon nañ ismu ishaara mooy xaaza bu fekkente ne ku góor la wala dafa góore loo xamante ne dafa góore xaaza ngay wax waaw boo bëggee laajte nga dugal si maa nga ne maa xaaza boo bëggee laajte nit nga dugal si man nga ne man xaaza léegi nag zalika mooy bu fekkente ne yow lu ngay joxoñ dafa sori waaw ismu ishaara lil baid bu fekkente ne dafa sori foofu zalika ngay wax voilà zalika ngay wax zalika mooy lële gis nga zalika mooy lële gis nga xaaza mooy lii dafa jege bu fekkente ne dafa jege da nga naan xaaza lii dafa jege bu fekkente ne jege na mais bu fekkente ne nag yow lu ngay kii dafa sori da nga naan zalika mooy lële gis nga zalika rajul gis nga zalika rajul góor gële gis nga zalika waladu gis nga ku xale bële voilà mais bu fekkente ne xale bi dafa jege nag xaaza ngay wax xaaza rajulu xaaza waladu mais bu fekkente ne dafa sori nag zalika ngay utiliser foofu ah voilà kon zalika la ñu fas yéene jàng tey zalika mooy ismu ishara lil baid lil muzakkar voilà bu fekkente ne yow lu ngay kii lu ngay joxoñ dafa sori te dafa góore zalika ngay wax waaw zalika alkitab gis nga zalika alkitab la rayba fihi ah macha allah léegi nag booy laaj ci tamit maa rek nga ci dugal moo tax mu ne la maa zalika mooy lële lan la gis nga maa zalika mooy lële lan la mais boo ne maa haza mooy lii lan la mais bu fekkente ne dafa sori da nga naan maa zalika lële lan la maa zalika lële lan la mu ne zalika najmun lële biddéew la gis nga zalika najmun lële ab biddéew la maa zalika lële lan la zalika najmun lële ab biddéew la gis nga dafa sori moo tax mu ne maa zalika lële lan la voilà mu ne ko zalika najmun lële ab biddéew la gis nga haza masjidun wa zalika baytun gis nga bu ne haza masjidun mooy lii dafa jege haza masjidun mooy lii jàkka la jàkka ji dafa jege gis nga jàkka jaa ngi ni moo gën a jege moo tax mu ne haza masjidun lii jàkka la waaye nag wa zalika baytun waaye lële nale nag kër la gis nga kër gaa ngi ni moo gën a sori moo tax mu indi zalika moo tax mu ne zalika baytun lële nee nag kër la gis nga haza masjidun bu fekkente ne dafa jege haza ngay wax nga ne haza masjidun lii jàkka la bu fekkente ne dafa sori nga ne zalika baytun lële kër la moo tax mu ne haza masjidun lii jàkk la wa zalika baytun waaye nag lële ab kër la voilà fii mu ne la haza hisaanun wa zalika himaarun gis nga haza mooy lii hisaanun ab fas la lii di ab fas la waaye nag wa zalika himaarun waaye lële nële ab mbaam la haza hisaanun wa zalika himaarun boo xoolee fas bi moom moo gën a jege fas bi moo gën a jege moo tax mu ne haza hisaanun lii fas la gis nga mbaam mi moo gën a sori moo tax mu ne wa zalika himaarun waaye nag lële mbaam la haza hisaanun wa zalika himaarun voilà léegi nag booy laajte tamit boo bëggee laajte foo da nga ne azalika nga si dugal mooy hamza bi comme ni nga doon waxee a haza foofu tamit azalika kalbun gis nga mooy azalika kalbun ndax lële xaj la azalika kalbun ndax lële xaj la mu daal di koy tontu mu ne ko laa zalika qittun laa déedéet zalika mooy lële qittun mooy muus la azalika kalbun ndax lële xaj la mu ne ko laa zalika qittun lële ab muus la mu nawaat maa zalika mooy lële lan la maa zalika lële lan la mu ne ko zalika sarirun mooy lële ab lal la ab lal voilà maa zalika lële lan la mu ne ko zalika sarirun lële ab lal la gis nga lal léegi nag ñu ñëw si man waaw man bu fekkente ne lu ngay laaj ci nekkul objet la loo nga xamante nekkul nit maa ngay wax nga ne maa bu fekkente dafa jege nga ne maa haza bu fekkee dafa sori nga ne maa zalika voilà léegi nag bu fekkente ne ku ngay laaj ci nit la te mu sori foofu tamit man ngay indi nga ne man haza wa man zalika gis nga
boo ne man haza mooy kii kan la haza dafa jege da nga naan man haza kii nii kan la wa man zalika kële tamit kan la gis nga boo xoolee kii dafa jege mu laaj ci waat kii kon moo tax mu ne haza mudarrisun mooy kii jàngalekat la gis nga jàngalekat bi moom moo gën a jege wa zalika waaye kële nag imaamun ab imaam la gis nga imaam bi moom moo gën a sori moo tax mu ne wa zalika imaamun gis nga man haza wa man zalika man haza kii nii kan la te mu jege wa man zalika kële na le te mu sori kan la mu daal di lay tontu mu ne la haza kii nii jege mudarrisun ab jàngalekat la wa zalika kële na le sori imaamun ab imaam la voilà mu ne la maa zalika lële lan la maa zalika lële lan la mu ne la zalika xajarun lële ab xeer la maa zalika lële lan la mu ne la zalika xajarun lële ab xeer la gis nga ab xeer la fii mu ne la haza sukkarun wa zalika labanun haza mooy lii nii sukkarun suukar la wa zalika wante nag lële labanun ab meewul ab soow la gis nga kaasu meew bi moo gën a sori moo tax mu ne wa zalika sukkar si moo gën a jege moo tax mu ne haza sukkarun meew bi dafa sori moo tax mu ne wa zalika labanun haza sukkarun lii suukar la wa zalika labanun waaye nag lële ab soow la léegi ñu ñëw si exercice yi mu ne iqra waktub mu ne la haza gis nga sukkarun wa zalika labanun haza sukkarun wa zalika labanun haza sukkarun lii suukar la wa zalika waaye nag lële labanun soow la azalika qittun mooy ndax lële muus la mu ne la laa déedéet zalika kalbun lële ab xaj la zalika kalbun lële ab xaj la mu ne wa man zalika kële kan la kële na le kan la mu ne la zalika imaamun kële ab jàngalekat la mu ne maa haza lii lan la mu ne haza xajarun lii ab xeer la maa haza lii lan la haza xajarun lii ab xeer la léegi nag ñu ñëw si kalimatul jadida mooy baat yu bees yu nga xamante ne ñu ngi koy soog a jàng lay tànn da la koy tànn bind la si kalimatul jadida mooy baat yu bees nga mun see bàyyi xel nga xam ne yi baat yu bees la yaa ngi koy soog a jàng si leçon bi mu yooyu nag yooyu boo ko xamul mooy imaam kalima baatu imaam ñu ngi koy soog a jàng imaam bu ñu tàmbalee téere bi ba léegi ñu ngi koy soog a jàng imaam ak beneen bi mooy xajarun mooy xeer tamit mooy xajar ñu ngi koy soog a jàng beneen bi mooy sukkarun mooy suukar moom tamit ñu ngi koy soog a jàng beneen bi mooy labanun mooy meew soow boobu tamit ñu ngi koy soog a jàng voilà kon ñu bàyyi ci xel tamit kalimatul jadida yi am na solo bu baax a baax incha allahu rabbi léegi nag boo amee kii bi baat yi mën nga kaa jël nga dugal ko si biir jumlatul mufida nga daal di koy jël dugal ko si phrase voilà nga ne imaam yi def na lii wala xeer bi nii wala suukar si nii wala soow mi nii nga bind ko incha allah après nga envoyé ko ñu xool kon lii moo nekkoon tey suñu leçon tey bu ñu ñëwaatee ñu jël si ad-darsu salis si kàttanu suñu borom kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah